matériel il faut que ñu am sonorisation spectacle son et lumière strat la bu ànd ak sonorisation professionnelle sonorisation bu nga xam ne jarul ay 5 millions 10 millions sonorisation bi certainement ay 45 millions wala 50 millions jëm si kaw lay jaar boobu su ñëwee ñun suñu soxlaa def concert mais loolu soo quand tu mets un son de qualité ça attire les gens Wally su ñëwee lan moo tax public bi di dem c'est pas parce que c'est Wally seulement mais ils savent que y aura un son de qualité c'est nit ñi qualité la ñuy ñëw wër si man rappeur là d'accord mais Sidi Diop ñëw na ma gunge sama soxna mu dem seetaan concert je l'ai accompagné mais bi ma gisee son bi bu mu génnee mais c'est sûr que ça c'est un son de qualité te ñun rappeurs yi boo demee suñu concert 1 heure de temps la matériel bi di dox deuxième heure bi matériel bi ça y est pare na ci donc là c'est pas intéressant nit ñi suñu nee nag sa rappeur c'est toujours du pareil au même da ngay dem benn 1 heure de temps le matériel dox et puis l'autre fois là c'est fini donc ñun tamit dañuy ñaan autorités yi ñu jàppale ñu ci matériel spectacle son et lumière te xam naa ne mën nañ ko def c'est des moments électoraux vaut mieux qu'il en profite qu'il le fasse dès maintenant nit ñi ñu mën leen ko reconnaître mu doon seen phase de promo sax amul benn problème seen phase politique amul benn problème mais ñun on est prêt pour cela. bu baax a baax salle de spectacle y en a pas à Tamba y a pas de salle de spectacle ici à Tamba y en a pas ñun wër nañ ko ba xolol mooy suñu problème salle benn salle bi fi nekk salle boobu dafa am écho te écho là ça dérange mais bu ne soxla nañ benn salle de spectacle pour tous les artistes du rek rappeur bi mais tous les chanteurs artistes plasticiens ñoom ñëpp tout le monde tous les artistes confondus dañ ko soxla su ñu amee benn comme benn genre grand théâtre suñ ko defee fii Tamba mais là événement su amee ñëppay dem